إليك رسول الله أشكو بطالتي كذاك ارتكابي للذنوب وغفلتي. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين والصلاة والسلام على سيد المرسلين سيدنا ومولانا محمد بن عبد الله رسول الله وعلى آله وأصحابه ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين. yéen mbokk yi safoo di seetaan seen site bii di Shamsu TV seen mbokk Cheikh Omar Niass moo leen nuyu di leen ziar di leen ndokkeel ci weer bi nga xam ne mooy weeru gàmm di am mbégte bu baax a baax ci seen émission bi nga xam ne moom lañ tuddee waajal gàmm. tey nag émission bi waajal gàmm dafa génn dem seeti beleen këru diine wala beleen kilifa goo xam ne daan na gàmm te tamit daan na dundal gàmm looloo waral tey seen émission waajal gàmm jëm ci seeti ko. wax naa leen nag suñ ne gàmm Sénégal xel yëpp danañ daj Kaolack waaye suñu waxee Kaolack xel yëpp danañ daj Medina Baye kon tey ñu ngi biir Medina Baye dalal fa koo xam ne macha allah oustaz la borom xam-xam la te wax dëgg yàlla ndaw la waaye ndaw la am pasteef ndaw la am xam-xam incha allah suñ ko dalalee war nañ koo dalal ndax lépp loo xam ne yaakaar nañ ne suñ ko laajee danañu ko tontu ci xam-xam waaye tamit danañu ko tontu ci ni mu gën a leeree duñ guddal dañ koy bàyyi moom mu nuyoo kooku mooy kan mooy Mouhamed Hafiz Biteye. Mouhamed Hafiz Biteye nag suñ ko waxee pays bi xam nañ ko doomu pays bi xam nañ ko ndax ci pays bi la juddoo fi la yaroo fi la jàngee fi la xamee kon Mouhamed Hafiz Biteye la ñuy dalal tey incha allah dañ koy bàyyi mu nuyoo Cheikh Mouhamed Hafiz ñu ngi lay nuyu di la ziar. أعوذ بالله العظيم وبوجهه الكريم وسلطانه القديم من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم وصلى الله وسلم على سيدنا محمد الفاتح القاتم وعلى آله حق قدره ومقداره العظيم يا همة الشيخ اهدري لنا بهذا المحضر ولتعطفي بنظرة تأتي لنا بالظفر سلام على برهام خوث زماننا سلام عليه وهو عبد مكرم سلام على فخر رسول خديمه على سائر الخدام وهو مخدم عليك صلاة الله ثم سلامه تحل لسان الدهر لا أتلجلج أيا جامع الخيرات يا ملجأ الورى فصلني بحبل لا يرى يتخطع أما بعد السلام عليكم ورحمة الله وبركاته سيدنا وحبيبي شيخ عمر نياس ñu ngi lay nuyu di la ziyaara di la bëggee di la ndokkeel ci bés bu sell bi bés bu màgg bi ak ci fan yu kawe yu màgg yi nar a jëm muy fanu juddu yonantu bi alayhi salaatu wasalaam muy weeru juddu yonantu bi sallallahu alayhi wa sallam ñu ngi lay fay nuyoo di nuyu waa Shamsu TV yëpp di ñaan yàlla na uyu turam ndax gars yi dañuy wax ne li kulli shaxsin nasibun fi ismihi jëmm ju nekk am na cër ci turam jant nag mooy luy leeral site bi yaa ngi ko tuddee Shamsu ñu ngi ko tuddee jant yàlla na leeral lépp lu lëntoon yàlla na taaral lépp loo xam ne ñaawoon na bi jaay rasulillahi sallallahu alayhi wa sallam ñu ngi lay nuyu di nuyu mboolem xeetu yonantu bi sallallahu alayhi wa sallam di leen ndokkeel ci weeru tedd wiñ nar a jëm muy weeru yonantu bi yàlla muhammadin sallallahu alayhi wa sallam di jiital nuyu ak ziyaara bi suñu xalifa xaadimul ummati wa faxrul millati cheikh Mouhamad al Mahi ibnu cheikh Ibrahim Niass di nuyu al imam al akbar cheikh na Ahmad Tidiane ibnu Seydi Ali Cissé di nuyu naatix al rasmi suñu sëriñ cheikh Mouhamad al Mahi Ali Cissé di nuyu sama sëriñ cheikh Ibrahim Cissé Jalaluddin di nuyu mboolem waa xadara ba mais di nuyu ca waa xadara ba nga jóge ko muy benn xadara di suñu kilifa di nuyu ñëpp daal képp ku ñu seetaan rek ñu ngi lay nuyu di la ziara di la wax bismillah ci sa kër di la wax marhaban wa ahlan wa sahlan. macha allah mbokk yi yéen a ko dégloo ci nuyoo bu sell bu matale boobu dañuy jël nuyoom bi rek doyloo ko nuyu mboolem koo xam ne yaa ngi seetaan site bi ak foo mën a nekk macha allah nuyoo bi mat na te matale na moo tax duñ ci jaaraat kanaa dañuy profité rek njëkkanteeg waxtu bi ndax liñ ñi may ci waxtu bariwul waaye nag te bëgg nañ tey waxtaan bi nekk waxtaan boo xam ne incha allah ku koy seetaan rek da nga ci jëriñu cheikh bi ginnaaw ba nga nuyoo ba pare suñ question bu njëkk mooy ku ne xam ne ne jamono bii nii léeg-léeg ñu dégg ay nit ñoo xam ne dañ naan ay jullit lañ mais ñoom li ñu préféré mooy dañuy màggal guddeeg yonent bi sallallahu alayhi wa sallam di ko màggal ñu koy wax gàmmu ci wolof am ñoo xam ne tamit ci beneen côté bi dañuy taxaw ne ñooñu loolu li ñuy def dafa xaraam wala li ñuy def bidaa la du sunna léegi tey ñun ñi nga xam ne dañuy gàmmu tey pour ñu am lay bu wér ci li nga xam ne dañ koy def ci alquran wala ci sunna wala ci mag ñoo xam ne wax nañ ko te fekk nañ suñuy mag di ko def tey soo ñu ci doon leeral la nga ñuy wax ci loolu. Seydi Mawla Cheikh Omar laaj bi am na solo
ci lii nga xam ne dafay aju ci al ixtifaalu bi mawlidi nabawi. mu am ñenn ci xeetu yonantu bi sallallahu alayhi wa sallam ñoo xam ne dañoo gis ne yonantu bi ku jara màggal la, ku jara teral la. am ñoo xam ne ci biir xeet wi dañoo gis ne yonantu bi daal feete bisu juddam nekkul lu war, ndax gisuñu yonantu bi jàngale ko, gisuñ ko tamit ci téere yàlla bu sell boobu ji alquranul karim. ñu nangu leen liñ def ndax nit ki lu ko leerut su ko neexee mën na cee ñàkk dugg, waaye ñi koy def tamit yebuñ yonantu yàlla muhammadin sallallahu alayhi wa sallam bay def loo xam ne amuñ ci ay dalil. bi ci njëkk mooy buñ gisee ku làcce ne laa yasixu lil aaqili, dañuy wax ne laa yasixu lil aaqili an yasala limaza taxtafiluuna bi mawlidi nabi bi sallallahu alayhi wa sallam. am na ñoo xam ne dañoo wax ne yellul sax ku am xel muy laajte lu tax ngeen ni feetee juddu yonent bi sallallahu alayhi wa sallam. bu fekkee ku xel nga ku xam nga waroo laajte loolu. gaa yi ñu ne lu tax ñu wax loolu, ñu ne dafa mel ne da ngaa wax ne rek limaza tafraxuuna bin nabi sallallahu alayhi wa sallam. dafa mel ni da ngeen a wax lan moo tax ngeen ni bég ci yonent bi sallallahu alayhi wa sallam. xam nga laaj bi ku am xel du ko laaj. te lii ma wax Xasaan ibnu Thabit da ko wone ci jamono yonent bi alayhi salaatu wasalaam. xam nga ko ak suufeem bi nga xam ne yàlla moo ko bindee woon. bés saxaaba yi dañoo baaxoo woon buy ñëw su ne tëll rek ñëpp jug taxaw di ko màggal ndax taaram ak xiibaam ak màggaayam bi nga xam ne yàlla moo ko jox. bés nag yonentu mu ne leen lii ngeen di def bàyyi leen ko, ndax am na ñu naan ko def ñoo xam ne loolu da leen yóbbu ci ñu ëppal ba oote ne seen yonentu bi yàlla la. man nag doomi jaam rek laa, kon bu ma ñëwatee kenn ci yéen bu mu jug na toog. saxaaba yi ñun tamit ay Baay Faal lañ, ndigal rek la ñuy xaar pour jëfee ko ci yonentu yàlla Muhammad sallallahu alayhi wa sallam. ñun tamit ñu def la yonentu bi wax ba yonentu bi na tëll rek ñëpp toog. Xasaan ibnu Saabit moo toog rek gis ne di yellut. bés yonentu bi jug rek bés yonentu bi ñëw rek ne tëll rek mu jug taxaw. bi muy jug taxaw tayu ko ndax dafa jug ànd ak ñaari beyti ne yonentu yàlla Muhammad sallallahu alayhi wa sallam aqumu ilayka wal xiyaamu fardun wa tarkul fardi anna yastaximu. man de yonentu bi yaa waxoon buñ jug, mais man moom jug naa taxaw ndax gis la ngay ñëw ñu jug taxaw loolu farata la. ay yumkinu man lahu aqlun loolu laa bëggoon wax, loolu rek laa soxloon. ay yumkinu man lahu aqlun rajixun wa marifatun yaraaka wala yaqumu. maa tëb satar bi nag, mais bii rek laa soxloon. Xasan mu ne ndax yell na, te kii wax li saxaabi la, ndax yell na ci ku am xel gu lëng xam yonent bi dëgg-dëgg xam, gis la nga ñëw yonentu yàlla Muhammad te jugul taxaw. te gis nit muy ñëw nga jug taxaw, loolu nawun min at-taadimi, xeet la ci màggal nit. kon saxaaba yi gàmmal na yonent bi ndax loolu ci màggal nit la bokk. mais li Xasaan utilisé woon mooy ndax yell na ci ku am xel mu gis yonent bi ñëw te jugul taxaw, loolu tontu bi mooy yellu. ku xam yonent bi dëgg-dëgg xam, boo gisee muy ñëw da nga taxaw, boo gisee lu nëri yonent bi muy ñëw da nga ko màggal ngir yonent yàlla Muhammadin sallallahu alayhi wa sallam. entre parenthèse, Xasaan moom pour nga xam ne lii am ci xeet wi yàgg naa am ci biir saxaaba yi. nit def dara nga bëgg koo weddi wane ko ne ko lii yellut, mu wala ne lii may def am naa ci dalil bu wér. Xasaan ibnu Saabit bés nekkoon na ci biir jumaa yonentu yàlla Muhammadin sallallahu alayhi wa sallam di jàng ay woyam, ndax moom moo laan tagg yonentu bi. keroog bi ko Abu Sufyaan ibnu Harb xasee yonentu yàlla Muhammadin sallallahu alayhi wa sallam, keroog dafa jug ne day tontul yonentu bi. yonentu bi ne ko xul wa ruuxul quds maak, waxal ruuxul quds mu ngi ànd ak yow. keroog Xasaan ibnu Saabit songu na dégg nga Abu Sufyaan ibnu Harb ne ko xas nga yonentu bi, waaye nag maa lay xamal ne
xajawta birran xas nga ku baax dégg nga ba xasida ba jeex taxumaa jóg. mais Hassan ibnu Saabit moom ci biir jumaa yonent bi dafa nekk benn bés ci biir jumaa ja di jàng ay am daax yi nga xam ne da doon ko wéy yonentu yàlla Muhammad sallallahu alayhi wa sallam. Omar ibnu Xataab mi nga xam ne dafa fiir ci diine ji ba nga xam ne bëggul daara ñu rax ko ci diine aaye ko mu ne Omar bàyyi ma lii nekkoon naa di ko def ci kanam koo xam ne moo la gën te aayuma ko woon. gis nga loolu kon lii yàgg naa am ñun nag ñu ngi gàmmu di màggal yonent bi yow nga gis ne yellut ndax yonent bi def ko woon dañ lay wax ne la bàyyi ñu ndax lii ñuy def dégg nga am na ñu gënoon for ñu ngi koy def kanaa defin bi rek moo ute waaye lii dara nekku ci. léegi nag kon li waajo waxoon ne laa yasixu lil aaqili an yasala limaada taxtafiluuna bi mawlidi nabi sallallahu alayhi wa sallam. Hassan ibnu Saabit fekk si na ko si ne dégg nga yellut ku am xel gu màgg muy gis yonent bi ñëw te du ko màggal te ma ne la jug taxaw màggal nit jug taxaw ngir nit di ñëw nga jug taxaw loolu naun min at-taadimi. kon màggal judd yonent bi sallallahu alayhi wa sallam loolu kenn war ko laaj bu fekkee am nga xel. problème bi nag lenn la Seydina Omar mooy yonent bi gaa yi dañ koo gëm te labuñ ci bëgg ko gaa yi dañ koo jàng te xamuñ ko c'est ça le problème. mag ñi nag boo ñëwee ci ñoom balaa ñu laa jàngal yonent bi balaa ñu la ko liiral dañ lay leeral balaa ñu laa liiral yonent bi dañ lay leeral mooy dañ lay may leer nga xam leeru yonent bi sallallahu alayhi wa sallam pare soog la koo jàngal nga xam ne leer bi mooy accompagner xam-xam bi nga xam ne da nga xam ne muhammadun basarun waaye nag walaysa kal basar da nga xam ne kii mindeef la waaye nag du mindeef ndax am na lu mu am loo xam ne mindeef amu ko te loolu amul kenn koo xam ne dana ko weddi ci koo xam ci ku jàng sunna yonent bi ñi weddi gàmmu nii koo ci laaj ndax yonent bi nit la comme nit ñi ñu nekk nit bu fekkee ku maandu la dana la wax ne déedéet ndax koo xam ne mën naa teg la ñetti fan or ko ne gaa yi yéen dagg leen ndax man yàlla moo may lexal loolu ku ko mën ci ñun kenn mënu ko. ku wax ne su ngeen di julli na ngeen rafetal seen julli seen rukoo yi nay mat seen sujud yi nay mat ndax man ni may gisee sama kanam noonu laay gisee sama ginnaaw est-ce que kooku tollu nag nit ñi kooku tollu nit ñi ñun ñii de ay jaam lañ yoo xam ne bu nga xasee ba wane kanam li nekk suñu ginnaaw xamatuñ ci dara yonent bi nag li muy xamee li nekk ci kanamam loolu la xamee lu nekk ci ginnaawam kon muhammadun basarun waaye walaysa kal basar. li ma la wax ne la gars yi dañoo jàng yonent bi te xamuñ ko dañoo desee am leer te leer mooy accompagner liir yàlla moo ko wax yàlla moo wax ci alquran ne qad jaakum min allahi nuurun wa kitaabun mubin dikkal na leen ab leer bu jugee koo ci seen ci yàlla leer la njëkkee teg ci ak téere bu bit bi te leer googu boroom xam-xam yi ku mel ni Xurtubi ak Tabari ñoom ñëpp li ñu wax ne dañ ne leer gi mooy leer yonentu yàlla muhammadin sallallahu alayhi wa sallam lañ cay jàngee mooy yonent bi li ko yàlla jox dafa diis lii wàññe température wu leer may yonent bi mooy leer goo ngay am moo koy wàññi ba nga mën a xam yonent bi xam gu mat ba pare nag jàng goo xam ne da ngay xam ne yonent bi mooy doomi Abdullahi mooy doomi Amina moo juddoo Makka nekk fa fukki at ak ñett ñu teg ko ay coono mu muñ dem Madinatu Munawwara nekk fa ba yàlla may ko fatxu mu ñëw Makka ànd ak tabeem ga ànd ak baaxam ga ànd ak yërmaandeem ba gaa yëpp tiit sukk ci kanamam mu ne lan ngeen njott ne tey loolu laa leen di def ñu ne ko aqun karim wabnu axin karim yow ku baax nga doomi mbokk mu baax nga mu ne idhabu fa antumu tulaqa dem leen yéen ñëpp gëral naa leen dem leen yéen ñëpp baal naa leen loolu ku yàlla deful xolam du ko def ku baaxul du ko def yonentu boobu nag sallallahu alayhi wa sallam Seydina Omar ñi wax ne waruñ koo màggal dañoo wax ne yonent bi musta màggal boppam musta def gàmmu bu fekkoon ne gàmmu ñoom ñoo wax ne bu fekkoon ne gàmmu lu war la yonent bi dana ko def te dañu jàngal ne ñu def ko bu ko defatoon sax dana ko wan ay xulafa am ñu def ko ñu xam ne lii lu war la kon loolu moo tax ñu ne ñoom duñ gàmmu am na ñoo xam ne gëmuñ gàmmun lii moo tax ñu ñàkk koo gëm mooy yonentu def ko loolu nag junte la dama lay wax ne la demal ci téere bu ñuy wax husnu tafahumi
wa darki li masalati tarki bu abul fadli abdullah ibnu muhammad al ghimari bind na benn téere tuddee ko xusnu tafahumi wa darki li masalati tarki rafetal dégg-dégg ci jot masalaay bàyyi moo tax ca muqaddima wax ne wa tarku laysa bi xujjatin fi sharcina laa yaxtadi manaan wala ijaba yonentu bàyyi dara nekkul lay ci suñu sharia te nga nekkul tim luy wane ne lii dañ koo tere wala dafa war loolu nag dalil li laa la bëgg indil yonentu bi sallallahu alayhi wa sallam bu bàyyee dara lam bàyyi dafay am ay dégg nga ay façon bàyyi bi day am ay façon dégg nga yonentu bi ay temps bàyyam dana nekk tarkul aadi yonentu dana bàyyi dara loolu nekk bàyyab aada kase tegu ko ci sharia tegu ko ci dara moom moo ko bëggul ci natiiram mu bàyyi ko noonu nga ne ma jox ma exemple ci sunna may la bés yonentu bi sallallahu alayhi wa sallam dañ ko indil mbëtt buñ mis wi sallallahu alayhi wa sallam mbëtt buñ mis wi waaw ñu ko joxee yonentu bi mu tàllal loxoom na a jël ñu wax mbëtt la mu téyewaat loxoom saxaaba yi ne ko waaw yonentu bi axaraamun huwa ndax moom dafa xaram lii mu ne déedéet xaramul de mais nag walakinahu lam yakun bi ardi xawmi lii nekkul ci sama suufu nit mooy xamuñ ko miinuñ ko kon comme que nit ki lu mu xamul du ko lekk tey ñun ñi ku demoon dëkk ci waay lekk yooyu ñuy lekk suñ ko xamul duñ ko mën a lekk wala boo ko lekkee da nga wëccu kon loolu da koo bàyyi ak aada rek bugguma ko mu mel ni ñu ne sëriñ bi du lekk suppu kànja mais sëriñ bi bu fekkee du lekk suppu kànja est-ce que ñàkk lekk sëriñ bi suppu kànja day tax ñu ne suppu kànja na ko taalibe yëpp bàyyi déedéet da koo bugg rek ndax daa estomac bu ko lekkee mu lor ko aha yonentu yàlla muhammadin sallallahu alayhi wa sallam bàyyi na dara mu ngi nii muy mëtt te dara taxul mu bàyyi ko lu dul ne moom da koo xamul bugg ko te mën na ko alésir su ko lekkee mën na ko lor mu bàyyi ko kon tar ko aadi la ba tey ñun ñu ngi lekk mëtt ñun ñii lekk nañ mëtt ba sonn doo ko lekk waaw jeex na yaa ngi nii doo ko lekk te sëriñ nga est-ce que taalibe dañ koy bàyyi ndeysaan kon ay temps yonent bi dañuy bàyyi dara fekk ci aada rek la ko teg yonent bi sallallahu alayhi wa sallam dafa am loo xam ne sunna la waaye sunna xëy ala ci moom mooy sunna la waaye dafa aju ci jëmmam yonent bi am na ay jëf yoo xam ne topp ko ci obligatoire la mais am na jëf yoo xam ne yaay xool rek noo ko toppee yonent bi dafa garaaw bi mu ñëwee dañoo jàngale bu am solo dégg nga ootem bi da koo teg bi xikmati wal mawxizati al xasana dafa am sagesse moom yonentu yàlla Muhammad sallallahu alayhi wa sallam li nga xam ne yàllaa ko moom suñu borom moo ko moom mu jàngal ñu ko ba mat sëkk wan ñu ne nan ngeen koy defee li nga xam ne dafay aju suñu digganteeg suñu morom yi mu wan ñu nan la ñuy jëflantee bu leen bañante baaxul nit du bañ bokkam bu leen yëddu wante lu tax mu aaye ñu ko ndax xam ne nit saa bu gëstoo dara rek da koy gis amul ku mat koo gis am na ay naqaais mu ne kon bu leen yëddu wante muy dox suñu digganteeg suñu morom yi mais bi mu ñëwee ba ci mbiri àddina yi dane antum adra bi umuri dunyaakum li nga xam ne dafa aju seen mbiri àddina yi nag yéen ko gën a xam bàyyee naa leen ko ku ci nekk yaa xool jabar ji la soob nga takk ko waaye man nag jàngal naa leen jabar ji gën ci diine bu baax bu am askan baax na bu taaru baax na bu am alal baax na mais nag bu am diine moo gën xadis boobu day wane ne ñett yi benn bonu ci mais bu ngeen jëlee ko am diine moo gën waaye nag yow yaa xool est-ce que yow am nga suwaa bi takk ku am diine te taaruwul am na góor ñoo xam ne ñu taaru lañ bëgg loolu kenn du la ci blâmer li woon loolu mooy am na benn saxaabi boo xam ne xare na ñëw ba tam wanentu yonentu ne ko bu la neexee mu nekk bëtu aljana saxaabi bi ne ko waaw yonentu bëtu aljana baax na loolu waaye nag dama am seet bu bees su ma sañoon sama bët bi day normal yonentu bi raay ko bët ba ñëwaat gis ngeen ko liñ ko gaaral mais am na leen lu mu bëgg lu dul li yonentu bi tànn sallallahu alayhi wa sallam kon yonentu bi ay temps dana bàyyi dara fekk loolu da ko bàyyi ak aada kese mu mel ni ku ne man duma lekk maafe fekk yaay sëriñu gaa yi taalibe nag ñoom feebaruñ defuñ dara mën nañ lekk maafe sa bàyyi maafe bi wanewul ne maafe dafa xaram moo tax ma ne la yonentu am na yu bëri yoo xam ne bu fekkoon lépp lu mu def dañ ko ci war a topp boobaa danañ sonn ndax yonentu est-ce que xam nga ne semaine bi yëpp benn yoon la ci sangu
semaine bu nekk benn yoon loolu yonentu yàlla Muhammad din ci sangu te li ma wax boo demee ci téere bu ñëw al insaanu kaamil da nga ko fekk dégg nga Muhammad rasulullah insaanu kaamil la waa ji tuddee téere bi mais est-ce que kon ñun dañuy wax ne ñun ñëpp semaine bu nekk benn yoon rek la ñuy sangu boobaa danañ xeeñ de te bokkuñu yonent bi ndax ñun suñ ñax yi xet lay doon te yonent bi ñaxam bi parfum la kon bokkuñu yonent bi ci dara muhammadun basarun waaye laakal basar dégg nga wax bi léegi nag ay temps yonent dana bàyyi dara maqaafatan an yufrada ala ummatihi ay temps mu bàyyi dara ngir ragal mu nekk farata ci xeetam maanaam xeet bi farat jàpp ne lii lu war la lu mel ni salaatu tarawih naafile ci weeru koor yonentu def na ko benn yoon bàyyi ko ngir ne dafa ragal xeet bi farataal ko mais bàyyi na ko Seydina Omar ñëw def ko ci ginnaawam ne def ko pare ne ne ma bidaatu haadihi lii bidaa bu baax la kon ñu jàngee si ne bidaa mën na am donte na am na borom xam yu ci àndut mais ñi ci ànd moo ëpp dégg nga wax ji yonentu ay temps dana bàyyi dara li adami tafkirihi fiihi ngir ne xelam moo ci yeggut waaw bul ma wax nag yonentu bi ñàkkut a xam dara ne xam naa ne xam na dara mais am na lu mu noon bàyyi loo xam ne xelam yeggu ca soo ma waxee ne ma yow da ngaa tuumaal ne yonentu bi matutoon ma ne la defal nank xare am na yonentu bi teg plan wu guerre ca xare ahzab muy xandax yonentu bi wax li muy wax ni mu bëgg affaire bi demee Salmaanul Farisi laaj ko lii wax yu la wala sa xalaat la mu ne ko sama xalaat la mu ne ko man de gisuma nii bu fekkoon fële fa ma nekkoon ca Faris ñun boobaa dañuy def wax ni ñuy def yonentu bi ne nañ def lu Salmaan wax mu nangul ko mais kanaa nag may wax ne yonentu bi xelam yëggutoon ci li Salmaan xam yegg na ci kay waaye moo ko tëbbu ngir tegginoog xadara bi yonentu bi sallallahu alayhi wa sallam maa wax loolu bañ ko defee ñoo am ndam bàyyi nee na xandax xam mooy pax yañ defoon bàyyi nee na lañ cee déggee mooy tey jii niñ gisee pax mi di ko suulaat tey li ñuy wax kéeféer ak weddi yàlla ak mbewte tey lañ koy suul ci xare xandax la lislaam commencé am doole ba tey bu njëkk ba boo daan dem daara jamono yonent bi daaraam jamono boo daan ca dem da ngay laqatu daara yonent bi soo daan dem da ngay laqatu daaru arqam ibn abi arqam boo daan dem da ngay laqatu mais daaraay tey jii moom da ngay dem comme num la neexee te kenn du la aaye Abdullah ibn Mas'ud tari na jukkeem ba ca Kaaba ga arrahman ñu dagg ñoppam yi dóor ko moom bëgg a dee tey nag yow da ngay tari sa te ki ko dóoroon du sëriñ daaram dara taxul mu dóor ko lu dul lii ngeen di jàng waru fee jib mais xale bi tey day dem jàngi tari jukkeem bi comme nu mu ko neexee soo bëggee alquran da nga ko déglu soo ko bëggul da nga ko déglu te doole boobu ak kattan boobu ñu ngi ko amee keroog ca xare xandax ak yemen ni moom moo tax bàyyi mu ne saxaaba yi azalluna bi dilil imaani wal ihsan saxaaba yi mooy ñi nga xam ne bu fekkoon gëm yàlla ak iman naaj la woon ñoom ñoo taxaw ca naaj ba naaj ba demee kër gi ñëw ñun ñu soog a ñëw moo tax ñun diine ji dañ cee gën a ci rek waaye defuñ ci dara dégg nga wax ji yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ay temps dana bàyyi dara ngir ñàkk koo xalaat moo tax yàlla ne ko wa shaawirum fil amri waaye ne ko in azamta fa tawakkal ala allah lépp looy def na nga diisoog saxaaba yi ci mbir yi da ngeen diisoo ndax diisoo dafa baax kon loolu war nañ koo jàngee ci yonent bi képp kuy muxaddam képp kuy jàngalekat képp kuy njit bu rëy partager say gis-gis ak say taalibe ndax ay temps mën nga xalaat loo xam ne li nekk sa xeli taalibe yi ñoo ko gën nga jël ko am ci réussite soo ko defut ku la gënoon def na ko mu yonentu yàlla Muhammad sallallahu alayhi wasallam te amoon na réussite yàlla ne ko nag boo dogoo na nga kii di ci àll xam nga loolu mooy lan bu fekkee ne li ngay def wax yu la loolu lay firi bu fekkee ne li ngay def wax yu la maa la ko wax te man maa xam lépp wakiilul ci man bu fekkee ne nag xalaat la boo xam ne ci yow la jógee koo rek waxal ak ñoom amaana ñu gën laa am xalaat ci loolee moo tax sëriñ dafa war a yaatu sëriñ dafa war a di génn di wax ak nit ñi ndax am na xalaat yu bëri sëriñ si ñu ngi koy sombi mu am réussite ay taalibe ñoo leen ko xalaatal taalibe yi def leen nawle mais bu leen def ay jàmm su ko defee nag borom xam-xam bi nee na ay temps yu dana bàyyi dara ngir da koo ñàkk xalaat ñu ne ko indil ñu misaal mu ne comme defar benn 16 di ci toog waxtu wooy xutba yonentu xalaatu ko woon saxaaba yi ñoo ko xalaat ci benn ëkk tàndarma la doon teg loxom bi rek taxaw xutba li muy xutba su paree julli keroog bañ defaree 16 bi barab bi mu war a demee di xutba yaa ngi fàttaliku gis bi commencé di jooy ngir ne yonentu yàlla Muhammad sallallahu alayhi wa sallam mu daan ko teg loxo
te tegatu ko moo tax bàyyi ne jamaadaatu haadal kawni tadri muhammadan jamaadaat yi sax xam nañ ko yonent bi sallallahu alayhi wa sallam te dañ koy màggal yow boo ko xamul ñoom gaa yi xam nañ ko moo tax kon werante dañuy màggal yonent wala duñ ko màggal réeree yonent bi la waaye du dara ak ñàkk sens ak ñàkk am leer kon yonent bi gis nga bàyyi na dara te dara taxul mu bàyyi ko loolu dafa ñàkkoon am xalaat dafa amatoon xalaat bi rek saxaaba yi génn xalaat bi mu wéyal ko ñu def ko kon li yonent bi bàyyi dégg nga lu bari la kon nag ay temps yonent dana bàyyi dara wax naa la ko ngir yërmande am yërmande ci ñun ndax wax na ne su ma ragalul toon teg sama xeet wi coono dinaa leen digal ñuy sot ci waxtu bépp ci bépp waxtu julli santuñu ko xam ne lu baax la mais am na yërmande ci ñun moo tax defuñu ko waaw pourquoi pas yow sa xel yóbbu la ci nga ne li tax yonent bi sant ñu gàmmal ko sant ñu màggal ko dafa am yërmande ci ñun ñaare ba mooy dafa bokkul ci mbeñ ruus dafa bokkul ci nite o nit ñi naa leen kaa leen màggal ma loolu kenn du ko def waaw ñun ñu nite ñi rek ñu xam ne ay taalibe yonentu lañ duñ ko def asuma laa yonentu bi nga xam ne ku mat moo la gën a mat ku am kersa moo la gën a am kersa koo xam ne mos sa bëgg nit ñi di ko dégg nga wane la ak nit ñi wax nañ na sax boo ñëwoon seet ko fekk ko ci biir saxaaba yi doo xam kan mooy Muhammad am na benn waaye bu ñëw ci yonentu bi sallallahu alayhi wasallam fekk ko mu jaxasoog saxaaba yi maanaam mu ne ayyukum Muhammad ana kan mooy Muhammad ci yéen ngir suufe gi yonentu bi suufe ak toroxal bi muy toroxal boppam kooku du wax kenn kaa leen màggal ma waay am na loo xam ne yow yaa fay àgg sama baay su ma yónnee ne ma soo demee ci Ablaye Ndiaye nee ko sama jabar ji am na doom sama baay bu waxee Ablaye Ndiaye moromam la Ablaye Ndiaye la ko war a wax mais man maa war a am xel xam ne papa Ablaye Ndiaye laa war a wax yonent bi sallallahu alayhi wa sallam keroog bañ koy laaj salaatu ala nabi bu ci gën salaatu Ibrahim la ñu jox Ibrahim yi la ñu jox mais keroog ñu bëri ci xeet yu tax ñu réeree ñu juum mooy dañ ne allahumma salli ala muhammadin la yonentu wax yonentu kay du la wax allahumma salli ala sayyidina muhammad toog naan man la oustaz diw loolu yellu rafetul ci nit mais yonentu bi dana allahumma salli ala muhammadin yow yaay xam ne kii muhammad la waaye suñ sang la jaam la ca yàlla waaye sang la ci ñun nag loolu yàlla moo ko may loolu sa xel ak sa xam-xam moo la fay yóbbu kon nag yonentu bi sallallahu alayhi wa sallam gàmmul waxul saxaaba yi ñu gàmmu ngir da koo bàyyi gaa yi ñu ne nag at tarku laa yadullu bi tahrimi yonent bi bàyyi dara du wane lu xaram lu dul dafa ànd ak nas buy wane ne lii dafa xaram waaw yàlla bam ñuy aaye njaalaw jikkul jëkk rek nopp ci da koo wax mu leer ñu xam ne laa taqrabu zina moo tax damay wax ne ñi wax ne yéen ñiy gàmm mënoo leen indi benn argument boo xam ne dafa jóge ko ci alquran buy wane ne yàlla ne màggal leen yonentu bi wala kenn mënul indi ci yéen argument boo xam ne day wane yonentu bi wax ne màggal leen ma yéen ñi gàmm kenn mënu koo indi yow mi gàmm delloowaat ko question bi ne ko yow laay laaj yow mi bi wax ne waruñoo gàmm ndax yàlla wax ko yonentu wax ko maa ngi lay laaj nga indi ma benn argument bu leer ci biir alquran boo xam ne yàlla dafa wax ne bu leen màggal yonentu bi sallallahu alayhi wa sallam doo ko gis mukk ci alquran amul doo gis fenn ci sunna fu yonentu wax ne bu leen ma màggal bu leen ma gàmmal amul kon kay yow fu ñu sukkandiku rek moo nga sukkandiku gëmal sa gëm-gëm nga bàyyi ñëw suñ gëm-gëm ñun nag yonentu bi sallallahu alayhi wa sallam ku ñu xasee ne dañoo ëppal ci moom ëppal nañ ci li ñu war a ëppal waaye nag la bàyyi waxoon ne faqul fihi maa qad shi'ta booy wax ci yonentu bi waxal lu la neex loo xam ci baax loo xam ci teraanga wax ko ci yonentu bi ndax yelloo na ko waaye nag bul ëppal waxal ne abdan mufaddala jaam la bu yàlla gënalee ci mboolem jaam yi mais sa waaye ñun lii la ñu wax yonentu bi defuñ ko yàlla xam ne du yàlla bu nekkoon yàlla dañ koy jaamu yonentu bi jaama bi yàlla bu yàlla gënalee ci mboolem jaamam yi léegi nag kon gars yi ñu ne attarku laa yadullu bi tahrim bul ñu wax ne yonentu def ko rek du tax ñu def ko maa ngi lay laaj nga wan ma kaamina bi yonentu bi sallallahu alayhi wa sallam yonentu bi kaamin bii la doon jàngee alquran bu fekkee ne yonentu bi lu mu deful rek waruñ koo def indil ñu kaamini yonentu bi sallallahu alayhi wa sallam gisuñ ko de Seydina Omar moo initié loolu moo ko xalaat ca jamono Abubakarin ca jamono mu def ko ba ñu ñëpp ñu ngi jàng alquran amul ci ñun koo xam ne mën nañoo woon teg ci sunna wala ci alquran bu yonentu wax ne maas leen alquran def leen ci ay xisib ak sumun gisuñ ko ki maas alquran du ab saxaabi sa taabii la Abu Aswad ad-Du'ali la te lii yëpp ñun ñu ngi ko nangu jumaa yi ñu nekk tey ni mu taaroo te rafet amatoon ci jamono yonent bi sallallahu alayhi wa sallam duñ gis fenn fu ñu ko yonent bi jàngalee mais ñun ñoo xam ne barab bu jaamoo ko yàlla barab bu war a sell barab bu war a taaru la
comme que yàlla moo ñu wax ne xudu zinatakum inda kulli masjidin bu ngeen dem ci jumaa na ngeen taarlu bu fekkee kii dem moo war a taarlu fañ dem tim war naa taaru loolu xam-xam moo koy maye ak jàngat moo koy maye kon at tarku laa yadullu bi tahrim kon nag Seydina Omar màggal juddu yonent bi sallallahu alayhi wa sallam dañ koy def ngir ne yonent bi dafay dañ ko war a màggal mais doo wax ne rek yonent bi gàmmul kenn warta gàmm nga baal ma tëjee foofu yonent bi ci boobu moo ñu wan nañ gannaaw mën nañ cee sos dara moo ñu jàngal ne ci diine ji mën nañ cee sos lu ñu xamutoon mais nañ fexe lañ sos na dëppoog diine ji bu dëppoot ak diine ñu dàq ko man ahdatha fi amrina hada maa laysa minhu fa waraddun xadis la boo xam ne Aïsa moo ko génnee képp ko sos ci diine ci loo xam ne bokk ci dañ koo war a delloo kon yonent bi liñ def nii mu ixtifaal bi mawlidi nabawi gàmmu mën nañu wax ne niñ koy defee moo bokkut ak naan ko gaa yi di defee ndax yonent bi gàmmal na boppam ndax daan or bisi altine ñu laaj ko lu tax ngay or bisi altine mu ne bis bi laa judd kon loolu day wane ne bis bi am na jegleel yonent bi sallallahu alayhi wa sallam jegleel bi ñuy jegleel màggal yonent bi nag ci weeru gàmmu li yëpp ci lay yi la ba tey yonent lañ ci roy jëf yu baax yu ñu ciy def yonent lañ ci roy berne lañ ciy def yonent lañ ci roy teraanga ñu ciy jox yonent bi lañ ci roy ndax yonent bi nee nañ moo gënoon tabe ñëpp mais jamono ji mu laan gën a tabe mooy weeru koor kon yonent bi jàngal nañu ne nit ki mën naa def lu baax ci waxtu wi nekk mais dégg nga mën na jegleel jëf ji ci bés wala ci heure comprendre nga léegi nag yonent bi sallallahu alayhi wa sallam bu ñu ne gàmm moom mooy ki ko njëkk a def bu la neexee ndax màggal na boobam moom yonent bi sallallahu alayhi wa sallam léegi gàmm nag ki ko ñu ko sos mooy benn buur bu ñuy wax Maliku Muzaffar moo ko ñu ko sos nekkoon buur bu baax dajale borom xam-xam yi jamonoom nee nañ àndoon nañ ci lu muy def su weeru juddu yonent bi terwaan mu màggal mu jënd ay gàtt bernel dundale ci def ci lu nekk ba gàmm yi ko commencé di bëri ñëpp di ko def suñ mag yi baax yi ku mel ni Mame Alhaji Abdoulaye xam nañ ne moo ko njëkk def fii ku ci mel ni mbokkam mu baax ma Seydi Hadji Malick Sy ku ci mel ni Maam Borom Touba ak seeni njaboot ak seeni doom bam taxaw tey am na ñu ne li tax bëggul ñuy gàmm ndax gàmm dafay indi góor ñi ak jigéen ñi di jaxasoo di ci def lu bon te lépp loo xam ne soo ko defee dafay indi lu bon bàyyi ko moo gën loolu xaayida la boo xam ne borom xam yi wax nañ ko mais nag ma ne bu fekkee ci ne lañuy sukkandiku jëf yu baax yëpp dinañ ko bàyyi xamul tax julli yonentu nee na mooy bopp jaamu yàlla yi asalaatu rasul ibada julli mooy bopp jaamu yàlla yi fa man aqaamaha faqad aqaama diin wa man tarakaha faqad taraka diin ku ko taxawal nga si diine ku ko bàyyi nga si diine bàyyi mu ne julli ni mel ci jaamu yàlla dafa mel ni bopp nu mel ci nit ki mën ngaa dagg lu nekk ci jëmmam muy dem ba mooy bopp moom buñ ko daggee rek dee rek ngay def boo dee li ma wax laajal Namruus ibnu Kanaan dégg nga julli boobu nag sëriñ bi ay ñaari jaam dinañ jug sol seen dal ne ci jumaa ji lañ jëm kee dem am yoolu yàlla kee dem am bakkar waaw kii ba muy dem dafa demoon ngir julli ngir jaamu boromam kii dem ngir sàcc waaw ñaata yoon lañ dem ci jumaa ja nga ànd ak sa téléphone ñib si indaale loxoy neen te sàcc ci bàkkaar yi mag yi la bokk boo demee ci kitaabul kabair bu imaamu zahabi ba muy lim bàkkaar yu mag ya sàcc ci la bokk te aaya saraxatan tàbbi na ci alquran waaye ne sàcc ku ko def dañu war a dagg sa loxo mais sàcckat bi ci biir jumaa ja ci biir julli ga ndax sàcc ga muy sàcc day tax ñu tere kii julli ne ñu bàyyi julli déedéet kon nag suñuy gàmmal yonent bi di ko màggal yow nga ñëw ngir màggal yonent bi ngir joxe sa alal teewee ñu lay jàngal sira yonent bi jàngal la ay jikkom jàngal la ay jaar-jaaram ngir nga roy ko kii ñëw pour jaxasoog jigéen boobaa ku ci nekk la ne indi da nga ko am xadis bi yonent bi mooy taxaw innamal a'mal bi niyyat wa innama li kulli imrin ma nawa kon su ko defee sëriñ bi gàmmu mu ngi noonu kon sos dara ci gannaaw yonent bi wala ci kanam yonent bi yàgg naa am yonent bi am na ay saxaaba yoo xam ne sos nañ jëf ju baax ci kanam yonent bi te yonent bi waxu leen ko alxuraan santu leen ko
kan laa lay jox maa ngi lay jox ku mel ni Bilal ibnu Rabah. Bilal ibnu Rabah ñëpp xam nañ ko borom ahadun ahad teg ko ci biir Màkk seen tàngoor boobu di ko toroxal mu naan ahadun ahad waxul wuy sama ndey de Oustaz Ndaw nee na waxul wuy sama ndey waaye dane ahadun ahad loolu yar boobu yonentu rek moo ko mën. Bilal ibnu Rabah nag bés benn julleeg fajar dafa jot yonentu bi ne ko Bilal xaddis nii bi arja amalin amiltahu fi l islaami wax ma nettali ñu jëf ji nga gën a yaakaar boo xam ne jëf nga ko ci biir lislaam ndax fa inni sami'tu dafana alayka bayna yaday jannati ndax damaa dégg sa kiij dàll yi ca aljana te xaw ma foo jëlee loolu. Bilal na ko yow yonent bi sallallahu alayhi wa sallam maa amalun amiltuhu arja indi anni lam atatahar tahuran taamman fi saatin min leylin aw nahaarin illa sallaytu li rabbi maa qudira lii an usalli. jëf ji nga xam ne jëf naa ko daal joo xam ne moom laa yaakaar mooy gis naa ne man saa su ma jàppee ab jàpp moo xam ci guddi la moo xam bëccëg la balaa maa toog dinaa julli la ma mën a julli ca jàppoo jooju te lii yonentu jàngalu ko alxuraan jàngalu ko kon Bilal sos na jëf ju baax dégg nga ba mu ko waxee yonentu bi da koo saxal yonentu bi ne ko kon bihaa nii te ci lii nga amee li ma gis li ma dégg ca aljana. kon Bilal lam am ca aljana lam for nekkul lu ko yonentu jàngal nekkul lu ko alxuraan jàngal mais dafa gis ne lu baax rek mu def ko. kon sos dara te yonentu jàngalewu ko alxuraan jàngalewu ko tam nekk lu baax tam dëppoog mbiri yonentu bi xam ngeen lu baax la. jàpp xam nga ne yonentu moo ko jàngale julli naafile yonentu moo ko jàngale mais Bilal def na ko ci anam boo xam ne yonentu jàngalewu ko te yonentu da ko saxal. kon nag gàmmu ngi noonu am na ay cësaa yu bëri ci alxuraan ak sunna suñ ko toppoon du jeex mais fii la ñuy yemale dégg nga point bu njëkk bi Seydina Omar. macha allah mbokk yi yéen a ko déggandoo yaakaar naa ne lim ci sotti ci xam-xam macha allah doy na te it matale na ni ñaan yàlla yokk xam-xam bi te defal ko tawfiix ndax dañuy profité rek ndax moo wax naa la moom suy wax su ma koy déglu du ma ko bëgg a dagg damay toog di ko déglu rek ndax loolu yàllaa ko def sama digganteeg moom. waaye nag deuxième point bi dañ ciy dugg mu baasaratan su ko defee ñu dem ci troisième point bi nga xam ne sax moom moo tax ñuy wax te mooy Cheikh Ibrahima Niass Baye ak gàmmu. deuxième point bi mooy gannaaw ba nga ñu indilee dalil yu leer yi ne war nañoo gàmm kon gàmm dañ ko war a def dañ koy def léegi nag ban meññet maanaam ban meññet lañ mën a amee ci gàmm gi ñuy def maanaam comme tey faidatul gàmm soo ñu ko doon wax muy njëriñ li nga xam ne moom lañ mën a amee ci gàmm soo ñu ko doon leeralal lan nga ñuy wax Cheikh. naam bis ñuy kontaan beneen yoon macha allah ci question bi am na solo gàmm meññet yi ñu ci war a jëlee mooy résultat bi lu bari la bi ci njëkk danañ ci jëlee gëm yàlla subhanahu wa taala te loolu ñun mën nañ ko wane ndax ka ma samu kal iyaan gis bokkut ak dégg fii ñu dëkk ci muy xadara ibrahimiya di gis nañ ko ci keset gis nañ ko ci bët bàyyi gàmm ba fajaru gàmm mu ne ana ñu bëgg a dugg ci diine lislaam te ñooñ ba ñuy ñëw ci tànt bi nekk ñoon ñu gëm yàlla mais toog biñ toog ñi leen di nettali xibaaru yonent bi ak jaag-jaaru yonent bi sallallahu alayhi wa sallam di leen wax tabem gi ak baaxam gi ak lawetam gi ak yërmaanam gi moo leen jës bu bañ ne diine ji mooy diine ju baax ja mooy diine ja yàlla waxoon ne inna diine inda allahi al islam bàyyi na ana ñu bëgg a dugg ci diine lislaam gaa yi yëkkati seen loxo ay nit yu bëri suñ maam Aliou Diagne naan noo tuddoon ki naan ñoxor ñu ne tuddee nañ la diw di changé seen tur yi di leen dugal ci diine lislaam amul benn jëf bu ñu may jëf jooju lu dul màggal juddu yonent bi sallallahu alayhi wa sallam kon ñun moom xam nañ ne bi ci njëkk mooy day maye gëm yàlla subhanahu wa taala gàmmu danañu jàngal sax ci jaamu yàlla ndax ci biir gàmmu dañ la jàngal yonent bi nu meloon ak jaamu yàlla wax nañ ne lum néew bés bu nekk daan def lu mat fukki rakk ak ñett di ko jaamoo boromam wax nañu ne xayrul umuri adwamuha wa in xalla mbir yi bi ci gën mooy bu sax donte dafa néew
gis nga Maam Alaaji Abdoulaye mag ñi xam nga ñoom seen lépp olof la woon mais olof bu ñu wax rek soo ko lu ñu too da nga gis ne aaya la wala xadis moo waxoon ne bëri na lu ñu nekk bu ci saxoon ñëpp xam ko fekk boobu xadis bi rek la ñu bëggoon jàngal mooy sax ci mbir waaw da ngay gis ku commencé benn mbir bu baax di liggéey jékki-jékki rek bàyyi ko bu saxoon ci liggéey bi dana bokk ci milliardaire yu jamonoom ngay gis ndaw bu commencé jàng farlu lool ñi am yaakaar ci moom mu jékki-jékki rek bàyyi ko ngir lan gis ne moromam yi yem nekkaloon ca daara ja bàyyi neen ñi commencé nañ am xaalis ñi commencé nañ dawal oto ñi commencé nañ am kër ñi commencé nañ am jabar moom amu ko fekk xamul ne ñàkk googu mu ñàkk ko ëllëg gars yi seen am yooyu yëpp ci moom la ñuy dëpp si ndax mooy borom ijaaba bi ndax ba gars yi utee àddina moo utoon yàlla mooy borom xam-xam bi gars yi moom la ñuy laaj ndax ba gars yi utoon alal moo uti woon xam-xam kon yooyu yëpp dégg nga mën nañ koo jëlee ci dundu yonent bi sallallahu alayhi wa sallam nit ki dana ci jaaree jëlee ci li ñuy wax gëm sa bopp ndax dañ la jàngal yonent bi sallallahu alayhi wa sallam bi mu ootee gaa yi wër ko baayam yi nekk ay mag jiitu ko ci àddina yar ko ñoo ko utal sax jabar waaw ñoo ko utal sax jabar keroog bañ koy takkal jabar muy suñu yaay Xadiija keroog xutba bañ def xutba bu riis la te ay baayam ñoo ko seede nekk seen biir ñu yar la sa baay génn àddina ba nga am ñaari weer sa biir yaay kon yàlla jox la ndigal pour nga oote ñi nga xam ne ñoo la dimbale démb bëgg la lool Abu Lahabin lu muy bañ yonent bi sallallahu alayhi wa sallam keroog ba ko suwee ba ñëwee ne ko Amina am na doom dafa kontaan ba ne ko gorel naa la kon xam nga ne Abu Lahabin bañul yonent bi mais li ko yàlla jox la bañ li ko yàlla jox la bañ moo tax dinaa fa jaaree tontu benn waay boo xam ne dafa weddi daaw bayti baay boobu bi baay wax ne waman yuhibbuni waman yaraani fii jannatil xuldi bila buxtaani ku ma bëgg a gis ma yaa ngi dem ci aljanaay beel mu ne li baay wax dafa ëpp kanaa Abu Lahabin gistoon yonent bi sallallahu alayhi wa sallam mu ne ko yow da ngaa réer yow ak li ngay oote woo sunna yëpp xamoo ne sa Abu Lahabin gisul Muhammad rasulullahi Muhammad ibn Abdillahi la gis bu gisoon Muhammad ibn rasulullahi kon booba duñ ko lakk du nekk yéeféer mais Muhammad sama doomi mbokk mi la gis te loolu li ko wane mooy keroog ba yonentu def jàmmoo diggante ñoo yéeféer yi keroog ba Seydina Ali binnee Muhammadu rasulullahi yéeféer bi gars yi dañ ne ko ñun buñ xamoon ne kii Muhammad rasulullahi la gëm ko duñu am problème dindi rasulullahi bi Ali ne ko man Ali ibn Abi Talibin bind rasulullahi du ko avancé mukk yonente ne ko Ali dindi ko du ma ko dindi mukk yonente ne ko wan ma fi rasul bi nekk ma dindi ko ndeysaan xàmmewul turam bi xàmmewul santam bi mooy umuyu ku xamul dara te ñi xam yëpp moo leen xamal wallahi alazim moom rasulullahi sallallahu alayhi wa sallam dégg nga wax ji de kon maa ngi nekkoon fan ci fii yonent bi sallallahu alayhi wa sallam jàngalee gëm-gëm bi mu amoon moom yonent bi alayhi salaatu wasalaam ci biir baayam yi ma ne la baayam yi ku mel ne Abu Lahabin bañul jëm yonent bi ndax ba mu juddoo kontaan na mais li ko yàlla jox moom la bañ moom la munta nangu alam nurabbika fiina walida moo lor ñëpp nag du Omar dému mi Omar mi naan fubal ci terrain bi moo nekk tey ne sëriñ la Omar tey mooy jàngale loolu lay gars yi wax kii nga xam ne fii laa nekk rek di xeex fekk Cheikh Maay nee na may yàlla yi passé na loolu koo gëj a gis semaine soo ko gisee boo koy nuyu jox ko ñaari loxo ndax amaana yéeg na maqaama ci diggante te yëgoo ko yàlla may amul heure amul waxtu dégg na Seydina Omar ci ay laxza la ko yàlla jubalee ndax bi mu jógee téye jaasam ji la nekkoon objectif am moom mooy dem rey yonent yàlla Muhammadin sallallahu alayhi wa sallam ca laxza boobu ca heure boobu la dajeeg waaja mu ne ko yow balaa ngaa rey yonent bi njëkkeel sa kër ndax sa rakk Fatima dugg na ci diine lislaam waay mu ne sama rakk mu ne ko waaw mu dem fekk jëkkëri rakam ja ak leneen jàngal ñu ngi fa mu téye jëkkër ja di dóor ba rakk ja di baare mu gaañ ko deret ja génn deretu mbokk dugg ko mu ne ko man ba may ñëw gis naa ne yéen a ngi jàng dara loolu lan la mu ne ko da ngaa sobee dama nga set ba pare ñu soog la koo jox ñu jox ko mu jàng fekk ñu doon jàng Taaha ma anzalna alayka alquran li tasqa bi mu ko jàngee mu ne wax ju rafet ji la ñu waa Quraysh di dawloo dem ci yonent bi yàlla sallallahu alayhi wa sallam dugg ci diine lislaam te ko laxza bu ndaw la ko taxoon jóg mooy roy yonent bi yàlla na ko man lu ma bëgg mooy am dégg nga kaay ma jubal la aw la ci diine ju màgg gi diine ju jub ji mais yonent bi nag ci biir gàmm ñiy déglu siram dañ ci jëlee gëm-gëm ndax bii nga yàlla joxee li mu ko jox gars yi tong-tongal ko commencé koo sonal day san fu mu jaar ngay gis Ummu Jamil ku bon kooku dégg nga
jël ay dég di ko teg ci yoon bi yonent bi sallallahu alayhi wa sallam di jaar di woy nag naan muzammaman abaynaa wa diinuhu xalaynaa te xas yonent bi naan kuñ ŋàññi ki lañ bañ diinañ bi lañ bañ a dugg di wax lu nekk yonent na saxaaba yi xool leen ko rek yàlla setal na ma ba setal sama der mu zammam lay xas te man Muhammad laa tudd mu zammam ci arab mooy kuñ ŋàññi ki Muhammad ci arab mooy kuñ sant ki te yonent bi Muhammad la tudd mu ne xasuma waaye mu zammam lay xas jëkkëram lay xas ndax jëkkëram mooy mu zammam Abu Lahabin moom mi nga xam ne moo bañ yonent bi sallallahu alayhi wa sallam mooy mu zammam yonent bi sallallahu alayhi wa sallam keroog ba ko maam tuddee Muhammad dañoo laaj Abdul Muttalib lu tax nga tuddee ko kii xamuñ ci baayam mi ku tudd Muhammad xamuñ ci maam mi ku tudd Muhammad mu ne damaa yaakaar ci yàlla waa asamaan sant ko ak waa suuf yonent bi waa asamaan sant nañ ko waa suuf sant nañ ko ma ne ko Abdul Muttalib lii de hatifu rabbaani la yàlla moo la ko wax dégg nga wax ji ma ne nag gis nga gëm-gëm bi yonent bi maye soo jàngee siram baayam yooyu yar ko nekk ak moom gars yi dañoo booloo dem ci maamam ne ko daal kii bëgg nañ nga wax ak moom bu fekkee jigéen la bëgg ñu xool jigéen bu gën a taaru si ñun ñu jox ko bu fekkee alal la bëgg ñu dajale suñu alal yëpp jox ko bu fekkee nguur la bëgg ñu def ko mu nekk buur ci biir maa mu ne baax na yéen di ngeen wax ni moom neexut a bañ mais fekk dañoo réeree ne kii ci daawatu xaq ya la nekk kii yàllaa ko yónni nekkul ci ay caaxaan nekkul ci ay pexe nekkul ci ay mbiri àddina ndax yàlla balaa moo ko yónni nattu nañ ko façon nattu yu nekk yoo ko yonent bi mu ne ko maam buñ jëloon jant bi teg ko sama ndeyjoor jël weer wi teg ko sama càmm mu di ma lakk lii duma ko bàyyi lu dul la yàlla yeggale na ko fu mu war a àgg ma ne loolu mooy gëm-gëm ndaw bu teew ci jotaayal gàmm ñu jàngal la ko ci yonent bi da nga fa jaaree gis ne nit lu mu mënti nekk bu amee lor dafa war a gëm yàlla bu amee ay nattu da ko war a gëm ba am li mu bëgg a am moo tax damay wax ne néegab may ku jaarul ci saalab nattu du fa àgg néegab may ku jaarul ci saalab nattu du fa àgg da ngay jaar ci saal bi nattu yi di ñëw bokk na ci natt yi ku la miinoon wala ginnaaw bokk na ci natt yi ku la bëggoon commencé laa bañ ak sos yi ñu lay sosal te yi nga xam ne defoo ko lu nekk ñu wax la ko boo weddee li ma wax yonent bi def nañ ko ko ànd naag mag mu yorul diis mu yenul ko mag ma di ko xas di ko wax lu nekk loolu de bu mu mel ni Muhammad de moom du dara waaw fii lay nekk di oote naa ab yonent bi yàlla la kii moo ñu sonal lu nekk mu wax yonent bi sëgg rek téye bagage bi di ànd ak moom ñu dem ba àgg yonent bi jël bagage yi teg muy dem mu ne ko yow man maa ngi def musiba sax yaa ngi ñëw te laajuma la sax noo tudd mu ne ko man la Muhammad man mu ne ko Muhammad ibnu Abdillahi mu ne inna lillahi wa inna ilayhi rajiun yow yaay Muhammad mu ne ko waaw ki nga doon xas yëpp moo nekk nii moom yonent bi sallallahu alayhi wa sallam loolu nag wiraasa la boo xam ne ñëpp war nañ ko war a jël ci yonent bi sallallahu alayhi wa sallam boo nekkee daa yi ootekat jàngalekat da ngaa war a yaatu dënn ndax façon lor bu ñëw la yonent bi dañ la ñëwal ndax lil waarisi maa lil mawruus mais gars yi dañoo bëgg a doon yonent bi ci may yi te nee na duñ ko doon ci nattu yi loolu mënut a nekk yaa ngi dégg ma ne kon gàmmu day jàngale gëm-gëm bi yonentu amoon mën nga ko jëlee ci gàmm nga ne man kon su may liggéey bi lu métti lu ma ci bëri noonu naa gëm xam ne yàlla mi ma ko jox dina ma ko téyel sooy jàngale bi lu métti lu natt yu bëri gëmal nga xam ne ku jaar ci yoon il faut mu àgg moo tax Seydina Cheikh na Tidiane radiyallahu anhu bi mu nekkee ci ootem bi mbir mi diis lool yaram bi di tàng mu ne damraawi laajal ma sama maam yonent bi sallallahu alayhi wa sallam tàngoor bi mu may santi sama yaram lan la damraawi gis yonent bi ndax moom yàlla mayoon na ko journée bu nekk dana ko kiit 24 fois bi mu ko waxee yonent bi dana ko tàngoor yaram moom seddaay yaram na ko génne ci xelam mi ndax li mu yenu ku ko yenu ne yaramam dana tàng waaw am na yenn may yoo xam ne boo ko jàmbi yenoo il faut que dana bëri nattu yonent bi sallallahu alayhi wa sallam mooy royuwaayu ñëpp may yëpp moo ko maye te moom ba mu yenoo mayam bi nattu yi la njëkk a yenu may yi soo ko ñëw kon nañ bàyyi xel loolu kon gàmmu danañ may loolu gàmmu danañu may dégg nga rafetal danañu jàngal jéggale ndax yonent bi lu bëri ci sira gis ngeen ni mënoon jéggale waa ñu ñëwoon Uthman ibnu Taanata su ma jumul ci tur bi ne ko bëggoon naa di la lebal ndax soxla boo am rek ma jox la fekk moom dañ ko wax ci la téere yonentu bu mujj bi
mu bëgg a xool ba xam loolu am na wala amul, am na yum gis am na yum gisul. mu ne yonent bi bëgg naa la di la lebal waxtu nekk. mu ne bismillah, yonent bi leb ko. exemple mu ne ko le 10 nga may fay, weer bi eggul la 20 sax mu ñëw ne ko fay ma sama bor, yéen du ngeen a fay bor. yonent bi waxul dara. Seydina Omar na roo ci jaaseem dagg baatam. mu ne Seydina Omar du noonu, wax ko mu rafetal ni muy fayoo ko, man nga wax ma may fay bor. waa ji ne ko ashhadu an laa ilaha illallah wa ashhadu anna muhammad rasulullah. dafa am ay critères yu moon seet ci yow, gis naa yëpp ba mooy bii. ndax waxoon nañ ma ne moom waa ji noo ma mënoo wax ba soppi xaalam. waaw ba def loo ko mu warta def. loolu laa bëggoon gis naa ko ashhadu an laa ilaaha wa sallam muhammad rasulullah. loolu dana la jàngal yow tamit ci biir gàmmu rawee fa yonent bi, xam mbir lu mu diis boo ñëwee nga ànd ak dal ànd ak teey. yonent nee na jàmbaar nekkul ne moo koo xam ne bu melee rek jëf. mu ne jàmbaar mooy koo xam ne yamliku nafsahu inda al xadab. jàmbaar dëgg mooy koo xam ne bu melee day téye boppam. xam nga loolu yombul. loolu yëpp danañ ko jàngee ci gàmmu. danañ ci jàngee respecté say wayjur ci respect bëgg liggéey danañ ko jàngee ci gàmmu. ndax saxaabu boobu di Abdurahman ibn Awfin bi mu demee Madinatu Nawara ñu geddaay kiñ ko booleel ba mu ko waxee ne ko sama ñaari jabar a ngi nii, xoolal ki ci gën a taaru ma fase ko, su yeddaam jeexee nga takk ko, sama alal ngi nii alal la ngi dinaa ko xaaj ñaari xaaj nga xool nga jël. waaye ji dana ko man wan ma maase fu mu nekk rek. kon yonent bi jàngaloon ne nit dafay fexe am yëfi boppam ci biir gàmm. suñu la ko jàngalee da nga ci jàngee ne comme que saxaaba bi noonu la defoon naa ko def. Abdurahman ibn Awfin dem na ba bokk ci ñu ëpp alal ci saxaaba yi. loolu yëpp ay jàngal la yoo xam ne gàmm mën na ko indi ba tootoon temps bi dinañ ko gën a yaatal. incha allah cheikh bi xëy na li ñuy wax temps bu gàtt rek waaye konoon dana gën a neex te dana gën a yaatu. waaye nag li ñuy wax yoon yemul ci benn. waaw incha allah xëy na du ñàkk laata fii ak gàmmu di ñëw su temps amee rek ñu ñëw seet si waat la, ndax yow wax dëgg yàlla xam-xam bi ngay sotti dinañu jëriñ waaye dina jëriñ képp koo xam ne mu ngi seetaan. xam naa dañuy dem ci suñ 3e question rek ndax caméraman mu ngi ñu wax ne temps bi jeex na, waaye nag mënta ñàkk. waaw mënta ñàkk ndax borom xam-xam moom suy wax léeg-léeg du tënk boppam. 3e question bi cheikh bi mooy comme ni ma la ko waxee ci commencement bi, mooy suñ ne gàmmu ne Kaolack xel yëpp dinañ daj Medina Baye. te suñ ne Baye Niass ne gàmm bañ nañ ko sax ba Cheikh Ibrahima Niass Baye amul benn événement bu muy dund moom bu dul gàmm, ba tax day def gàmmuwaat. soo ñu bëggoon a wax Baye Niass ak Yonent bi ak Baye Niass ak gàmm lan nga ñuy wax? waaw xam naa nag du yomb tënk waaye ñu xool incha allah. Cheikh Ibrahim radiyallahu anhu moom ku ko xam ne daa yonentu wee, maanaam yonentu moo nekkoon léppam moom la amoon. ba wax ne wa xubbi saxiixun thaabitun mutawaatirun nee na xafawtu abi xaasaahu woowa kabiru. nee na man sama mbëggeel lu wér la. nit danay bëgg dara di def tashakkuk ci mbëggeelam, bàyyi ne man dama bëgg yonent bi te xam naa ne mbëggeel lu wér la. bëgg gi ma bëgg yonent bi lu sax la, lu siiw la ti mutawaatir la. bu fekkoon xadis la man xadis mutawaatir la, ñëpp ko xam. ñëpp xam ne Baye dafa bëgg yonent bi ba bés sax toog na ba affaire bi sonal ko mu ne xuulu jihaaran inna barhama qad ashiqa. wax leen ci kaw ne man Cheikh Ibrahim dama bëgg yonent bi sallallahu alayhi wa sallam. nee na fa kulliye mashxulun bi kulliye muhammadin. sama lépp dafa soxloo lépp yonent bi, maanaam daal man awma dara lu may seexlu ci yonent bi sallallahu alayhi wa sallam. mais Baye nee na lii yëpp nag xafawtu abi, sama Baye laay roy. ndax sama Baye kat nekkoon na di jànkuwante mbëggeel te fekk boobu mag la ndeysaan. dégg nga loolu la moom xalifa waxoon rek ne wazaara cheikhiya fi faasin ala kibirin lakin yuharrikuhu xubbul mulaqati. xam nañ seen Baay de ak ñoo xam seen Baay. sama Baay ziyaare na Cheikhu Tijaani ca Faas te fekk boobu mag la de. mag bi bu ko mën na nekk magu at, mais mën na nekk magu maanaam xissan wa maanan. mag la ci xiss mag la ci maanan. mag la ci at mais mag la ci tariqa bi, maanaam mu ngi dem te fekk mu ngi bokk ci kubaraawu tariqa bi. lépp lu ponkali tariqa bi di am rek moom sama Baay amoon na ko. demoon na ba àgg xilaafatul uzma ci Cheikh Tidiane radiyallahu anhu te moo ko wax de inni jubtu lahu mawaami. dégg nga wax na ne ana xalifatu saami. maa ngi dem mais maay xalifaam bu mag bi,
bu yëkkatiku bi. kon dem na ziyaara Fass mais boobu mag la mooy mag la ci at ndax ngant mayoon na ko mu toog mais mag la tamit ci tarix bi ba li mu bëgg a jot ma de yëpp mu ngi koy dikkal ba wax nañ ne masala bu ko tawaan sax day dem dugg rek am ñu dégg kuy wax ak moom ñu ne waayam ji mooy wax ak moom muy Cheikh Tidiane radiyallahu bàyyi na man nag lii nag xam leen ne maa ngi ci roy sama baay te sama baay mu ngi doon jànkuwanteeg mbëggeel yonent bi te boobu mag la jàngat bi ci zahir mooy bu fekkee ne man maay yëg bëggeel yonent bi jotaguma ko ndax mag la woon te mënoon naa wàcc te wàccu toon kon man waruma wàcc te man sama baay rek mooy sama royukaay mas na ko benn waaye ne ko maa ngi lay xamal ne man kenn rek mooy sama sëriñ mooy sama baay Alaaji Abdoulaye ridallahi an cheikhi wa asli wa murshidi loolu la waxoon yal na yàlla gërëm sama sëriñ yal na yàlla gërëm sama baay sama cosaan ki may gindi Alaaji Abdoulaye dégg nga ba mu jeex bàyyi nag gàmm bu jotaan danaan kontaan ku taaroon la moom Mawlana Cheikh Ibrahim radiyallahu anhu mais nag weeru gàmm danaan gën a taaru ku tabee woon la moom Mawlana Cheikh Ibrahim radiyallahu anhu mais gën a weeru gàmm danaan gën a tabe ku bëgg a nax bàyyi soo ko naxee ci yonent bi rek mu naxu mais rawati nag weeru gàmm danaan wax nit ñi ne leen mag ñi ñoo ko nettali ne na ngeen taaral kër yi génn ci te dalal gën a yonent yàlla Muhammadin sallallahu alayhi wa sallam demoon na ba xeeb ci weeru gàmm ñuy rey xar wane nañ sonn ti rey nag su weeru terwaan daan bind lettre muqaddam yi yéen yégal ne weeru yonent mu ngi teru na ngeen ko préparé pour màggal yonent bi sallallahu alayhi wa sallam fan yii rek suñ maam suñ baay Oustaz Bachir wax na ko nee na bàyyi ñaari événement rek la amoon muy gàmm ak gàmmuwaat ñun taalibi Cheikh Ibrahim ñaari événement lañ am mooy gàmm ak ziyaara Cheikh Ibrahim mais bàyyi moom benn événement la amoon muy màggal yonent bi sallallahu alayhi wa sallam wax nañ ne su gàmmu jotaan danaan teral doomu jigéen ñi di leen jox pour ku ci nekk li nga bëgg dee jënd nga dem jëndi ko gàmm bu jotaan day dekk xam-xam mu sa dee foofu bërëb bi xam-xam la dégg nga mais ndaw yi dañ leen tasjii ci jàng ci jamono jooju leen defloo ay discours ñiy jéem ñu ñëw di déglu seen discours yi waaw am na benn gàmm boo xam ne dañu yéen ndaw ñi u jaddidu nasihat yi maa ngi yeesal sama dénkaane ci ngeen jàng xam-xam ngeen góorgóorlu ngeen xam ne diine ji diine xam-xam la discours yu riche la daan def ci gàmm bu fi xajoon ñu indi ko mais nag xaju fi mais bàyyi yonentu yàlla Muhammadin sallallahu alayhi wa sallam li ma yàgg a wax di ko waxaat mooy ku ciy wax sonn rek ngay def bàyyi ndax ñoom ñaar ay géej lañu amul tefes te wax ne boo bëggee xam ne ma mel yonent bi xoolal mi yonent bi nu mel ak yàlla noonu la wax ma al xaqi xaalaatul amini ka xaalati yàlla ni mel yonent bi man noonu laa mel ak yonent bi sallallahu alayhi wa sallam moo tax mu ne dégg nga mbëggeelam ci yonent bi kenn mënu koo kay fi yàlla kenn mënu ta wax nii la nekkee waaw mais daal nee na bëgg na ko ba bëgg ku bëgg yonent bi ba bëgg koy waxtaanee yonent bi alayhi salaam kon Cheikh Ibrahim mu ngi noonu mu ngi ñëw su ñëwee da nga gis ay ñoñam ni ñu rëjëloo ci dem ci xadaram bu sell boobu ci teewee ko ci màggal ko ci joxe seen alal dundale seen alal fii nii boo xoolee internet bi ñëpp ñu ngi génne di wane juddu yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ni muy amee fii ci xadara bi lay amee ci yeneen xadara yëpp damay wax Sénégal yonent bi ñu ngi ko suul Madinatu Munawwara maaye yonentu dëgg-dëgg bi ñu ngi ko suul seen biir xol yi kon ñu ngi ñaan yàlla yal nañu yàlla may ñu yegg ceeg jàmm defal ñu tawfeex guddal fan suñu xalifa yi guddal fan suñu kilifa yi may def ci Sénégal jàmm may réew mi jàmm président bi yàlla may ko jàmm ak ñi mu àndal ndax réew bu njiit bi amul jàmm ña dëkkee ca réew ma duñu am jàmm ñu ngi wax wa axiru daxwaana an alhamdulilahi rabbil alamin wasalaamu aleykum wa rahmatullah amati nañ mbégte bu baax a baax ndax li ma leen wax léegi ci ginnaaw man su ma sañoon suy wax duma ko utal temps dama koy bàyyi mu wax rek ndax moom waxam daf may xaalloo rawatina muy wax ci ki nga xam ne tey luñ am ci àdduna moom la muy yonent bi sallallahu alayhi wa sallam waaye suñ mag ñi nga xam ne tey ñooñu nàmpatal ci yonent bi sallallahu alayhi wa sallam bañ mañ koo bëgg ñooñu amuñ seen fay yàlla na yàlla fay leen ci biir waxam da ngay dégg mu wax ne yonent bi balaa nga koy xam da nga koy leerlu te leer googu noonu su jiituwul ci yow yaakaar naa ne doo ko mën a xam suñ mag ñi nag fexe nañ ba leer googu jiitu ci ñun ba tax ñun ñu xam yonent bi looloo waral ñuy rëj-rëjloo su gàmmu jotee looloo waral ñuy belli su gàmmu jotee looloo waral ñuy kontaan su gàmmu jotee
su ngeen gisee ñu koy def nekkul dañ koy def ngir lan mais dañ koy def rek ngir bëgg yonent bi waaye dañ koy def ngir suñ mag ñi defoon nañ ko te suñ mag ñi ñoo ñu ëppoon xam-xam gënoon ñu ragal yàlla kon suñ taxawee di màggal gàmmu ñun waruñ cee posé wu question naan ndax dañ ko war a def lu ñu war a def la ndax suñ mag ñi def nañ ko doy na ci tegtal waaye dañuy santaat yàlla bu baax di ko sant di ko ñaanal yàlla yokk xam-xamam te gën koo dëgëral gën koo may fan ndax wax dëgg yàlla li may wax dañ koy ñaanal fan wu gudd bu ànd ak wér ak wérle may ko tamit xaalis bu baree bari ba nga xam ne daawa bi nga xam ne mu ngi koy def ci kër gii di kër Cheikh Ibrahima Niass Baye radiyallahu anhu yàlla defal ko tawfiq ak taysir ba mën koo àggale yàlla sàmm ko aar ko ci barke yonent bi sallallahu alayhi wa sallam barke Cheikh Tidiane barke Mame Alhaji ak njaboot yéen ñi doon seetaan Shamsu TV seen émission waajal gàmmu mi ngi noonu ñi ngi amaan mbégte bu baax a baax di leen sant di leen gërëm di leen wax kon ba beleen yoon wa axiru daawaana an alhamdulillahi rabbil alamin wassalaamu aleykum wa rahmatullahi taala wa barakatuh ilayka rasulallahi ashku batalati كذاك ارتكابي للذنوب وغفلتي